DG ay weer ci ginnaaw da nga fee yow yaa bokk nga si ñi fi njëkk a yëkkati mbirum loi amnistie bi jamono di dox tey ba ñu bokk ci nguur gi ñu ni dañ koy abrogé ak yu ni mel gisaat ko mais maître Aïssata Tall Sall moom daf ni yéen loolu mënul nekk ak yu ni mel d'abord yow sa gisin ci loi bi. képp koo xamante ne da nga ne ñu bàyyi amnistie mu daw naa fekk waaw. wala nga takk ci wala nga laale ci. c'est ça là c'est ça. lu tax DG. xam nga man quand j'évoque ces questions là je suis frustré quoi parce que dama fekkee lu bari gis lu bari. vas-y lu bari xew Sénégal. ramener ces images qui se sont passées entre 2021 à aujourd'hui défilé leen ko ci écran bi sa émission bi du egg on a vu ces images là des gens yoo xamante ne qui tirent sur des personnes à bout portant. ñëw fekk doomu aadama xamoo fu mu jógee nga ne ko kaj nga rey ko jàpp doomu aadama dugal leen ci ay camion dem tuuri ci géej ngeen ne tey noo am ne si loolu dafay furaas faut qu'on soit sérieux faut que l'on soit sérieux quand même moo tax ma jàpp ne ñiy wax loolu c'est-à-dire c'est des na xaw ma nan laa koy waxee quoi c'est pas des humains gis nga ku humain doo wax loolu wala ñoom dañoo amul ndey amuñu wala amuñu baay. wala dañoo amul doom wala dañoo amul lii xam nga ko may dégg ma da ngay defe ne non moi j'ai perdu quelqu'un j'ai vu les images nous avons tous vu ñun ñëpp fekkee nañ ko ce qui s'est passé entre 2021 et 2024. Oui. Et vous voulez que non loolu ñu suul ko mu jeex où sont les Didier Badji ana ñu leen rey des gendarmes des commis de l'État nga jàpp leen rey leen ñu ne non jeex na non parce que am na si non jeex na mënul nekk c'est pas possible dans ce pays ce n'est pas possible. après ñu naan non boo gisee ñu def amnistie parce que pour Sonko Ousmane Sonko génn kaso wala Diomaye faut qu'on arrête génn kaso ak rey nit mais kii lu ñu ko toppee Barthélémy lu tax mu ñàkk poste député am parce qu'il a tué une personne c'est pas moi qui le dis c'est le jugement qui le dit parce qu'il a tué une personne il a perdu son poste à l'Assemblée il perd son poste à la mairie de Dakar lan moo ko waral c'est pas tuer un homme et d'autres ont tué des gens. non ñu ne non bàyyi leen ñooñu ña nga ca ñii ñi nga France ñi nga Dubaï ñi nga fële non bàyyi leen ñu nelaw ainsi de suite il faut qu'on arrête dans ce pays là je suis frustré quand on évoque cette question là parce que des hommes ont été tués dans ce pays qui devraient être de grandes personnes dans ce pays éliminés à bout portant quand même nañu sérieux ce n'est pas sérieux ce que les gens sont en train de faire moi je suis pour que ñu dindi amnistie et que les gens soient jugés de façon partielle ou. ma ne tout le monde ku ci impliqué ku ne laa la wax dañ la ci war a dugal. quand même moo tax je suis très content. quand je vois cette belle décision du président de la République qui met 5 milliards pour au moins soulager les victimes. du doy mais c'est un pas important aujourd'hui pour soulager ses parents demanti chez la maman de quelqu'un qui a perdu son unique fils kooku rek la yor te yàlla xam na ne demul manifestation mais nga fekk ko mu taxaw wala koo xamante ne mu yoree mburu di dem livrer mburu nga jaar ci kawam ak seen oto mu dee ñu naan non dañuy def lii il était manifestant ainsi de suite dem leen seeti seen yaay nga xool ce que tu vas trouver à la maison demal seet xool seen baay nga xool nu mu demee koo xamante ni il a tout investi sur son enfant il perd tout pour son enfant parce que faire tout pour son enfant c'est investir pour l'avenir parce que yow da nga jeexal yaa ngi investir pour sa xale pour que demain moom mun a jël la en charge wala boo fi nekkul mun a jël en charge la famille bi nga fi bàyyi yow mais mu ne France ñu rey ko comme ça après nit jóge fële naan parce que tu étais dans le pouvoir ñi nga xamante ne ñoom ñoo def yëf yi parce que tu es trempé dedans parce que tu te dis que moi je suis avocat et toi tu étais ministre wala nga nekkoon leneen dans l'ancien pouvoir nga taxaw te ñu naan non bu ñu ko dindee ngay indi évoquer ay textes ngay commande il faut qu'on arrête. D'accord. xam nga yàlla moo bëgg trop d'émotion c'est normal parce que itam xol lay waxee et que c'est vraiment touchant daal buñ ciy ñëwaat donc vas-y Cheikh Omar balaa ñuy dugg. nee na xam nga wax naa la. dañ ci doon célébrer Thiaroye 44. On a dit ça fait 80 ans qu'il y a eu un crime odieux de lâcheté de la France ñu ne 35 morts qu'on a mis sur ay fausses communes
ñun ñëpp ñu ne on réclame que justice soit faite que la lumière soit faite mais li yàggul ñaata yoon laa toog fii jëwrin ma ne j'ai un jeune boo xam ni moom si gën a marqué parce que dafa bokk si koo xam ni daf ma collègue je dis son nom il s'appelle Ahmed Bissine j'ai interpellé le président le premier ministre tout le monde booy bi xel mi neexul te ndeysaan noonu la intelligent rek il me fréquente yàlla def ci manifestation yi ñu buubaale ko si jàpp ko si yóbbaale ko ci kaso pendant 11 mois il est emprisonné il n'a pas reçu de traitement psychiatrique ñi nga xamante ni il était sous traitement d'ailleurs ay parents seen moyen demeewul noonu pour ñu jënd ay médicaments moom sax difficulté la parfois man maay dem sax mu dajeeg man na ma sama garab jeex na quand on l'a mis 11 mois en prison bi mu génnee dafa gën a ràngati ko la dernière fois bi ma dajeeg moom jëwrin 23 heures solo lu yére daanaka ma récupéré ko yóbbu ko sama kër sangu ko changé ko ay yére parce que man am naa ak moom approche boobu ma delloo ko seen kër 2 jours après ñu ne fàq na ci kër gi ma toog papa moom ma woon mu ngi may dégg ne ma gis nañ Ahmed mais mu ngi hôpital moi je pensais que hôpital Mbao la wala Fann nekkate booy bi dafa dem tëb 4e étage bopp bi jiitu fort heureusement traité nañ ko mais xam nga loolu mën na am ay séquelles mais kooku lan la def beneen bi amnistie fu mu am mooy impunité ay nit lañu faat plus de 80 du ay mala du ay xar xale bu ñu dóor balu fetal mu faatu léegi yow ñu bëgg a jël benn bâche loolu yépp ne on oublie on efface ce serait très facile parce que man je reste sur mes principes wallahi wal azim jour bi ñu waxee la ñu voté amnistie damaa taxaw je dis je ne suis pas pour cette loi d'amnistie c'est une loi d'amnésie c'est une loi injuste des gens ont été assassinés balu fetal bi waruñu enquête balistique xool bal bi fan la jógee kan moo ko tiré sur des vidéos ñu gis ñu tiré ñuy toog auto police numéro 9 bi duñ ma laaj numéro 9 bi ñaata bii la dugal. duñ ma wax kan la. police bi fi nekkoon même police boobu ñoom ñoo taxaw ne numéro 9 bi kan la duñ ñu ko wax. police sénégalaise moo toog ne ñu kii arme bi mu yore arme de guerre la. du arme bu force de défense et de sécurité yore duñ ma wax koo kan la. ngànnaay li ñaata nit lañ ci boom. léegi on veut effacer ça comme si ku dee yow yaa perte. c'est dommage. pour man romb na sax hypocrisie xam nga Wolof Njaay nee na ku aj bëggul kuy teen du ay problème Sonko ay problème Diomaye grand bu ñu dindul amnistie bi ñun on va l'enlever vous savez pourquoi parce que beaucoup de gens ont perdu leur vie le jeune Pape Abdoulaye Touré dañ ko war comme tigga dégg damm loxo damm tànk barki alxuraan jour bi ma gisee interview yaayam boobu mu ngi ci kaso bi j'ai pleuré pour xam bu ñu defee dara doom nu muy def ci yaay ñaata séquelle la am bay wut ni nañ ko cotiser pour mu mën a faju bi ñu koy dóor ay nervi ñoo dem jàpp di ko dóor nga gis ab gendarme taxaw à côté du ñu leeral lool léegi nag waxuma ay devoir de mémoire ne serait-ce que pour le repos de l'âme de ces gens-là qui ont été assassinés war nañu xam la vérité mais beneen bi dans tous les pays du monde tant qu'il n'y a pas la lumière, il n'y aura pas la vérité. Tant qu'il n'y aura pas la vérité, il n'y aura pas la justice. Et tant qu'il n'y a pas la justice, il n'y aura ni paix, ni sécurité. En tout cas. Li mu wax ci Fulbert Sambou ak Didier Badji. Mais c'est encore plus grave. bi ñu feree Aziz Dabala ñaata fan lañ def. 3 jours. localisé nañ ñi fa nekkoon ñëpp. kon bu ñu demee police Sénégal. ak gendarmerie Sénégal mënuñu lijjanti. Kaawu Fulbert. booy bougetier bi dëkk Pikine te ñu reyoon ko fii ci géeju. VDN 3 bi. pourtant dañ ko rey dugal ko sooda sànni ko fa kenn fekkeewul te police lijjanti na ko ba xam ko. kii nekk ci armée sénégalaise nekk ci ay renseignements ñu bëgg ne disparaître na nii comme ça mystérieusement. wala benn ñu gis ko waaye. waaw après Ismaïla Madior Fall sort nous dire ouais amnistie il faut enlever cette funeste loi d'amnistie macabre loi. dañ koy dindi na tëb.
léegi nag ku ci toog di wax ay c'est du verbiage juridique quoi bu ñu sonal lu loxo def loxo koy dindi il faut qu'on enlève cette loi d'amnistie pour faire la lumière sur ce qui s'est passé. en tout cas avant même de parler de pardon dañuy wax lii dëgg ndax même ci alxuraan it loolu suñu borom wax en jëwlin jaase lu faral nit ñi di wax naan xulu lekk wala kanam ren ñu koy teg ci dëgg parce que suñu borom loolu la ñu digal te bëgg ko damay dem nag ci suñu xarit internet yi ci message yeeg yu ni mel balaa ñuy ñëwaat ci table bi waxtaane maison de la presse.